assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulina al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñu ngi sant yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala di jullee ko sëlmal ci suñ yenent muhammad alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla suñ boroom mu dolli ko defal jàmm ak xéewal ak barke akuk mucc moom ak i saxaabaam ak mboolem ku topp aw njubam ba keroog saa di taxaw. dellusiwaat nañ ci suñu chaîne bi di Ngaabu TV ni war a ànd ak suñu mbokki jullit ci ab jotaay boo xam ne dañ ciy fàttalante lu jëm ci suñu mbiru diine ni war koo jëmale nag tey ji fàttalante saar wu màgg ànd ak ne saar yépp a màgg ci saari alxuraan yi ndaxte dafa jóge ci ko màgg. saar wi nga xam ne saar la woo xam ne ay saxaaba daawuñ dajaloo bay bëgg a tàqalikoo bu dul ne lu gën a bari daan nañ sàkku ci kenn ci ñoom mu jàng ko ñoom ñépp bokk xerawlu saar wa. saar la woo xam ne kenn ci boroom xam-xam yu mag yi wax na ne doomu aadama yi de buñ settantaloon bàyyi xel saar wi dëgg-dëgg kon de saar wi doy leen. saar woowu mooy suratul asr. borom bi subhaanahu wa taala mi ngi tijjee saar wi baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim. borom bi subhaanahu wa taala dafa tijjee saar wi ak waat daal ne wal asr. loolu ak waat la waaw googu waawul xasam lañ koy woowee. borom bi dafa giñ ci jamono am na ñu ko tekkee tàkkusaan waaye buñ ne jamono firi woowu dugal na tàkkusaan ndaxte tàkkusaan jamono la. borom bi ne wal asr maa ngi giñ ci jamono. borom bi subhaanahu wa taala mbokki jullit ñi sañ naa giñ ci lu ko neex ci lim bind. ay mbindeefam moom yàlla sañ na cay giñ lu ko soob lu ko neex yàlla mën na cay giñ te yàlla kenn du ko laaj lam moo tax nga sañ a giñ ci lu la neex te ñun ñi mbindeef sañuñ loolu yàlla kenn du ko laaj ndaxte laa yusalu amma yafaal wa hum yusaluun. waaye mbindeef yi ñoom sañ ñoo giñ ci lu leen neex. bu ñuy giñ ci seen boroom yàlla lañ war a giñ. loolu lu ñu war a wax la ci kaw ba ñépp dégg ko. lu tasaaroo la ci jullit ñi yenn saa seeni giñ ni giñ ci keneen kudul yàlla loola lu jaaduwul la loola baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na képp ku dem bay giñ na giñ ci yàlla bu ko mënul na noppi. waxaat na ci beneen xadis daal ne bu leen giñ ci seeni baay ak seeni maam kuy giñ na giñ ci yàlla. loola lu war a leer la ci bopp jullit ñi ñu baree bari ak ñàkk xam moo leen ciy dugal waaye loola nekkul lu jaadu. ak nit ka lu màgg màgg ak jëmm ja lu màgg màgg ba ci giñ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaduwul te yenent bi mooy ki gën ci mbooleem kuy doomu aadama. moo tax bu ma ne laa giñ ci yenent bi jaaduwul la ku dul yenent bi moom waxi noppi dama laa andil yenent bi ndaxte mooy ki gën ci doomu aadama yépp giñ ci moom jaaduwul. giñ ci jibril jaaduwul waxantuma laag nag keneen nag ku leen yées. borom bi subhaanahu wa taala giñ na kon ci jamono. waroom xam-xam yi nag dañuy wax ne yàlla suñ boroom lum giñ day wane ne loola lu màgg la loola lu foor la. yàlla suñ boroom saa bu giñee ci dara rek day wane ne loola lu màgg la lu foor la. borom bi boo seetee giñ na ci wattiini wa zaytuun giñ na
ci jamono comme ni mu ko defee fii ci saar wi wal asr naka noonu giñ na ci ay pàcc yu baree bari ci biir jamono wadduha waxtu yor yor yàlla giñ na ci wal fajr was subhi ida tanaffas wal layli yépp yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala giñ na ci loola bu amee lu muy won jullit bi da koy won valeur ak dayo ak ngëneel goo xam ne temps am na ko waxtu am na ko ndaxte ci la doomu aadama bi di liggéeyee loo xam ne moo koy dugal aljana waaye ci la doomu aadama bi di sàgganee ba def loo xam ne safara la ko jëmee moo tax temps lu cher la lu doomu aadama bi war a xam la sàmmante ko bu baax a baax xool ci lan la koy jeexalee bañ a topp gaaram palaas yi bañ a topp yenn waxtaan yi nga xam ne te bu ne rek ma mën na faa ubbi ko ni wax ci ku ne yàq deru nit ñi loo xalaat rek mën na caa juddoo bañ a topp yi nga xam ne moo am ci réseaux sociaux yi topp yenn site wala topp yenn application yi di dem rek sa waxtu rek di dem ci loo xam ne bala ngaa buuse ëllëg yàlla dana la taxaw loo laaj la ko loola buñ la ko laajee yàlla nga am tontu kon yàlla giñ na ci ne wal asr lan la yàlla di giñ maanaam lan mooy jawaabul qasam bi yàlla waat na léegi lan lay waat lan la borom bi subhanahu wa ta'ala ne innal insana la fi xusr doomu aadama yépp al googu noonu ñépp lay dugal al insaan ñépp ci dugg koo xalaat naan bokku ci rek moo ci jiitu ñépp dugg nañ ci ña am alal ña ñàkk alal ñay buur ña nekkul buur ñay ay surga ñépp dugg nañ ci loolu innal insana doomu aadama ba nga nekkee doomu aadama rek dugg nga li fekk doomu aadama rek dugg nga mboolem kuy doomu aadama la yàlla wax ne la fi xusrin mi ngi ci ak pertange ñépp perte mboolem kuy doomu aadama rek la fi xusrin mi ngi ci ak pertange al insana mbokk jullit ñi boo koy jàngat ci biir alquranul karim mooy nit bu dee defaroogul ci li yàlla wàccee mu war a defere te mooy alquran al insana buñ ko ndee noonu rek baat bi noonu rek nitu kase nga xam ne defaroogul ci alquranul karim ak sunnas yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gën a bari alquran bu ko tuddee da koy yedd mais du ko tagg lu gën a bari rek aw xas la koy tegal wala luy nuru xas lu mel ne yeddaange wala lu mel noonu jëmmi al insana rek nitu kase nga xam ne defaroogul loolu seetal ci biir alquranul karim qutila al insanu ma akfara inna al insana xuliqa halu'a kalla inna al insana la yatagha doomu aadama yenn saa dana bew fuuy tuuti kañ arraahu staxna bu tàmbalee amus tuut inna al insana li rabbihi lakanuut inna al insana lu gën a bari al insaan muy nitu kase bu leeruk alquran ñëwagul bu leeruk sunna ñëwagul lu gën a bari du baax day dese ay jikko doomu aadama day dese ay jikko yoo xam ne alxuraan rek ko mën a régler sunna rek ko mën a régler saa bu ñëwagul rek day dese ak jikko yooyu li ko mën a raxas nànk-nànk ba génnee ko ci jikko yooyu mooy alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñëpp a ko aajoo bu kenn yaakaar ne dafa am alxuraan dafa am groupe bu muy waxal sëñ daara yeeg wala arabisan yeeg wala waa kër sàngam ak yow moom ngay jàpp ne yow moom bokkoo ci yow yaa ngi feneen déedéet xamal ne kon doo tàqali koog jikko yooyu waaw jëmmi doomu aadama ni ko yàlla bindee lenn rek ko mën a jagal muy alquranul karim ak sunna si alayhi salaatu wassalaam waaw moo tax jëmmi nit kase bu alquran ñëwagul ci moom bu sunna ñëwagul ci moom ci ak réer ci lay nekk ci ay jikko yu baaxul lay continuer yor moo tax mu ne laqad manna allahu ala almuminin is ba'asa fihim rasulan min anfusihim yàllaa ngi mën nañu gëm yàlla defal na leen xéewal keroog ba nga xam ne yónni na ci ñoom ab yonent boo xam ne ci ñoom la bokk ay yonent boobu lay mission mooy jàngal leen yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim yar leen ci li muy jàngale wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma xamal leen alquranul karim xamal leen li alquran di tekki te mooy sunna mu ne wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin lu jiitu lii di ñëw da ngeen a réeroon da ngeen a sànku woon kon nga dégge ci ne képp koo xam ne mbir mi ñëw na waaye awagoo ca jaaragoo ca ba tey yow la fi dalalin mubin ba tey yaa ngi des ci la fi dalalin mubin
mooy jëmmi insaana gi rek ba tey yaa ngi des ci ak insaan goo xam ne lay jagal insaan ñëwagul ci yow. borom bi nee na kon innal insaana la fi xusr doomu aadama yépp a perte ñépp ci dugg ñépp a perte pertaange googu nag bul ne man naka laa perte te maa ngi yor samay kër yu dul jeex maa ngi yor saay oto yu dul jeex maa ngi am nangam ak nangam yu dul jeex xamal ne pertaange gi ñuy wax gën naa weesu loolu gën naa kawe loolu gën naa rëy loolu nit ña feneen lañ ne la ñuy wax lañ namm ci pertaange foofu mooy la nga xam ne nit ki bu ko pertee na xam ne daraam dootul baax ak lu mën a am ci xeet yi nga xam ne mën naa jàpp ne pertul ndaxte ay nit a ko fi amoon ñoo xam ne ay ci seeni pale lañ nekkoon yor nguur gudul jeex yor alal judul jeex waaye teewul muccuñ ci pertaange gi nga xam ne moom la laaya ji di wax. borom xam-xam yi dañuy wax ne pertaange googu nag séddalikoo na ay xaaj am na lu ñuy wax alxasaaratul mutlaqa am lu ñuy wax alxasaaratul muqayyada lépp loo xam ne luy maye yiw la lépp loo xam ne luy maye mbaax la lépp loo xam ne luy jëme aljana la nga sàggan ca ba am loo ca deful wala mu am lu la ci rëcc wala mu am loo xam ne am nga nattu daal ba mënagoo koo def xamal ne perte nga. kenn du ne nag da ngaa pertaange gi nga xam ne mooy alxasaaratul mutlaqa déedéet mais loolu alxasaaratul muqayyada la am na loo perte am na yoo ñàkk. alxasaaratul mutlaqa mooy ki nga xam ne dara ba daray mbaax jeex amu ko ci. ki nga xam ne ba dara booloo jeex ci lay yóbbuwaate aljana newul ci moom loolu lañuy wax alxasaaratul mutlaqa. ñoom la yàlla di wax naan wa maa lahu fil ardi min xalaaq mooy min nasib koo xam ne amul fa benn cër benn xam nga am na ñoo xam ne sax yawmal xiyaama saa borom dana leen jël yóbbu leen safara ba jëmmi jamono ni génne leen fa indi leen aljana ñooñu am nañ fa cër tuuti mais ki nga xam ne xasaara mutlaqa moo ko dal mooy ki nga xam ne dafa amul benn cër. mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala jël na doomu aadama yépp wax ne ñoom ñépp a perte. borom bi subhaanahu wa taala daal di tàmbale nag génnee di wax ñi pertul daal di tàmbalee wax ñi pertul am na ci borom xam-xam yi ku daan wax naan arkaanu najaat ba'da illa ponk yi nga xam ne mooy mën a tax nga mucc mi ngi ci ginnaaw illa yooyu nga xam ne moom la yàlla di tudd ci ginnaaw illa yooyu mooy arkaanu najaat waaw yi nga xam ne kenn ku ci nekk na taxaw nag ne tekk di xool boppam ndax dana gis boppam foofam déet waaw fii mu ne na mel na ñëpp dugg nañ rek ci ab néeg boo xam ne ku fa dugg rek perte nga léegi nag ni tàmbalee génnee par benn nag te nga taxaw ne tekk di xool ndax danañ la woowam déet borom bi nee na illa alladina amanu ba mu des ñi nga xam ne alladina dañuy faral di wax naan moom maanaam formulaire la rek ku ne mën nga cee dugal sa tur alladina boo gis ci biir alxuraan moom formulaire la ku ne mën nga cee dugal sa tur mën nga cee bokk mën nga cee bañ a bokk yaa ciy boole sa bopp yaa ciy génnee sa bopp inna alladina kafaru bu la neexee bind foofu waaw illa alladina amanu bu la neexee bind foofu yaay xool rek la nga xam ne moom la borom bi di bëgg a wax melokaan yooyu bu la neexee nga bind foofa bu la neexee nga bañ faa bindu kenn forcé wu la mu ne illa alladina amanu ba mu des ñi nga xam ne ñoo gëm kan leen gëm yàlla lañ gëm ngëm yàlla nag dañuy wax ne looy fas la ci sab xol di ko wax ci sab làmmiñ di ko jëf ci say cër faw ñett yépp daje benn bu ci manqué rek loola des na ngëm yàlla dañuy wax ne looy fas la ci xol làmmiñ ba di ko wax maanaam say cër di ko jëf bu dee da nga ne man kat li may gëm naa ko mu ngi ci sama xol li may jëf moom seen yoon nekku ci waaw maanaam mbir yi xol yi rek moo am solo danaan la déedéet ngëm nga des na boo ne man kat gaay kat mën naa leen a nax bàyyil ma nekk ci seen biir rek di jullee ka sëgg ka siggil lu ñuy def ma def ko waaye nag liñ nekk moom gëwuma ko xamal ne ngëm nga des na ngëm yàlla pour ni tuddee ko ngëm yàlla looy fas la ci sab xol làmmiñ ba di wax la xol ba fas cër ya di jëf la làmmiñ ba di wax te xol ba fas ko borom bi nee na illa alladina amanu li njëkk ci li nga xam ne boo ko melokaanoo mucc ci pertange la ca njëkk mooy gëm yàlla
gëm yàlla ak mboolem ya nga xam ne moo ca topp ndaxte yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo ko gëmee da nga gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte gëm yàlla munoo gëm yàlla weddi yenent bi loolu mënta nekk comme ni ko ñenn ñi waxee naan gëm nañ yàlla mais dañoo gëmul maanaam yenent bi lañ gëmul ñoom keneen lañ gëm wala nag déedéet loolu mënta nekk ndaxte yàlla ci jëmmi boppam moo la sant nga gëm yenent bi ilal ladina amanu kon la ci njëkk mooy gëm yàlla ndax gëm yàlla rek doy na mu ne wa amilu tey jëf nag kon faaw da nga jëf dara doo toog rek daal ne li ci xol bi rek moo am solo déedéet faaw da nga jëf dara waaye ndax loo mën a jëf rek jeex na ni ko ñenn ñi di waxee naan yoon yëpp a yóbbuwaate aljana waaw danaan di yëpp da yóbbuwaate aljana waaw garaawul gaa yi fi bëgg a indi jiyoo ak wax rek gaa yi ñoo sol la rek mais yàlla bari na yërmande yoon yi nga fi gis nii yëpp maanaam ci yàlla la jëm ñaari dëgg amul benn dëgg am waaw wa amanu bima nuzila ala muhammad wa huwa alxaq foofu noonu da ko xasr alxaq moom rek mooy dëgg maanaam waxul ne moom dëgg la waaye daa wax daal ne moom rek mooy dëgg yoon yu bari amul yoon yu bari yoo xam ne yëpp da yóbbuwaate ci yàlla sëñ bi amul benn yoon a fi am bu yóbbuwaate ci yàlla wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul yoon yi ñàkk yóbbuwaate ci yàlla moo bari xam nga maanaam safara moom daa bari yoon ku ne yoon wam jaar ba yegg safara moom bari na yoon donte nag yoon yooyu noonu yëpp ma nga ko dugal ci cadre rek wedd yàlla rek aljana nag benn yoon a fa jëmale doomu aadama yi mooy gëm yàlla tënku ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moo tax borom subhanahu wa taala bi mu ne illa ladina amanu wa amilu te ñuy jëf dafa wax nag lan la ñuy jëf ndax du loo jëf rek yegg dafa wax ne wa amilu as-salihat te ñuy jëf nag lu baax dañuy jëf lu baax naka la ñuy def ba xam ne jëf ji kat jëf ju baax la ndax man ci sama jëmi bopp damay nelaw ba yeewu ne gaa yi kat bii kat dama gént ku ma jox nangam ak nangam bay boo ngeen fas ko boole ci mbir yi gannaaw julli dee leen def nangam gannaaw tibis dee leen def nangam gannaaw heure sangam dee leen def nangam acca lagg leen ngeen defi loolu ndax man li may gént li may gis ci sama biir yi gént ndax loola lu baax la ba saa su ma ko gisee rek dama ko war a jox nit ñi wala ndax dama war a toog ba dajeeg góor gu baax ci bedd mi mu ne ma saa doom kaay ma jox la nangam ndaxte kat lu baax la yóbbuwaate aljana ci la bokk bay diw ma ko joxoon bis ndax noonu la war a demee wala dama war a dugg ci Facebook beeg WhatsApp beeg lu mel noonu lu ma fa njëkk a gis gaa yi naan lu baax la ma ne acca ndaxte ci kii yi laa ko gisee ndax foofu la jëf di tuddee lu baax ndax foofu la ñuy jëlee lu baax wala ndax damaa war a tijji saay nopp yi rek ak saay bët yi lu ma njëkk a gis ak lu ma njëkk a dégg nit wax ko ma ne ko acca loola baax na bu ma fiy jógee daal di ci soobu ndax noonu laa war a doxalee ci sama mbiru diine abadan mbir mi warta demee noonu jëf ngir ni woowee ko jëf ju baax ñaari charte daf cay daje la ca njëkk mooy na yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek tax nit def na lu baax ba tàyyi ni delloo ko duma ko la ko waral mooy lam def lu baax la lu yonent bi jàngale la waaye yàlla taxul moo di ko def mën naa am alal jaa taxoon mu di ko def yaakaaroon lu mu am ci nit ñi mën naa am caméra ya tàkkoon moo taxoon mu koy def mën naa am nangam ak nangam moo taxoon mu di ko def nit naa fi leen ba tàyyi guddi ba jeexal takk ndake ab xaj la déggoon muy yëngu ci ginnaaw mu yaakaaroon ne nit a ko doon seetaan kookaa taxoon muy julli yowmal xiyaam bu ñëwee du fa am dara nit saraxe na ba tàyyi amu ca dara la ko waral mooy dafa bëggoon nit ñi daal ni diw jàmbaar la nit xeex na ba tàyyi ba rey ay noon ci noonu yàlla yi te du ca am dara la ko waraloon mooy daa bëgg ni ne diw jàmbaar la diw kat waaw góor nit jàng na alxuraan jàngu neex ba nit ñi di jooyee ka daanu bu ñëwee yow yowmal xiyaama moom la ngi njëkk a tàbbal safara la ko waraloon mooy da doon jàng ngir nit ñi daal ni diw kat kenn gënu ko neex baat kon nit yàgg naa def jëf ju baax ba yeggal te kenn fayu ko ca la ko waral mooy dafa am lu manqué mooy yàlla taxul woon muy def kon ngir li nga def tudd jëf ju baax yàlla day tax ñaareel ba mooy bu yàlla taxee ba noppi est-ce que li nga def yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko gis nga dafa am loo xam ne dañ koo war a wax mu leer ñépp xam ko
du lu ñuy masla du lu ñuy négocier du loo xam ne lu mën a sa naxasaale la mooy diine l'islam ji yàlla fi kenn la jox li nga xam ne mooy yóbbuwaate aljana mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenente bi dafa waxoon ne taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahaariha la yazigu anha baadi illa haalik doon yëkkati loxoom ca keroog yow mu arafa naan ndax jottali naa ngaay na ko jottali nga ba mu mat mën a yàlla seedeel mboolem lu yóbbuwaate aljana da koo jàngale ba mu mat sëkk soog fay jóge ñàkk yërëm doomu aadama yi nag weesuwul nag nga leen di jox loo xam ne leer na ne tegoo ko fenn yaa toog ci sëb néeg xalaat ko wala ngir bëgg a am loo jële ci ñoom ci ab dërëm tax ngay fent ay mbir yoo xam ne kenn xamul fan la tege ma anzalallahu biha min sultaan ngir bëgg a am loo dépensé suba yërëm doomu aadama yi weesuwul nga jox leen li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale ñàkk yërëm doomu aadama yi dëgg soxar dëgg mooy di kéryal doomu aadama yi di leen xiirtal ci mbir yoo xam ne dañ cay nekk di ca sonn suba ngoon guddeeg bëccëg ba jeexal ca tàkk xiirtal ca seeni doom ak seeni sët te lépp ndakate loo toog kéryalal wala loo xam ne amoo ci benn lay ba lay booloo jeex loolu ñàkk yërëm doomu aadama yi la nga xam ne mooy yóbbuwaatee aljana Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ba bis bi mu fiy jóge loola mat na amul lu yóbbuwaatee aljana udul na Yonent bi leeral na ko luy sori laate safara udul na leeral na ko salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi kon jëf ngir mu tudd lu baax day fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat koy def waaye tamit yàlla tax kon loolu da nga koy jël nga daal di noppal lu la waaye mën a joxati ne la lii kat lu baax la lii kat day tax nangam ak nangam yow téye ko foofu benn bi moom yaa koy xoolal sa bopp est-ce que man li may def est-ce que yàllaa tax nga xool nga góorgóorlu ci beneen bi mooy est-ce que lu Yonent bi defoon la boobu moom da nga koy laaj ji borom xam-xam yi est-ce que lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon la bu la leeree ne maanaam defu ko ni naan la déedéet lii kat lu baax la xam nga rek ginnaawam li nga ko fi indi ndaxte kat lu baax la xam nga rek moom maanaam lu baax moom du doy xam nga déedéet lu baax daa doy ba noppi Yonent bi mboolem lu baaxoon da koo jàngale loolu moom faaw nit ki dëgër ci bopp bu dee bëgg na diine mën a mucc kon ngir jëf tudd jëf ju baax ñaari mbir daf cay daje borom subhanahu wa taala kon ñim génnee ci pertaange gi mooy ñi ko gëm tey jëf-jëf ju baax mu daal ne nag watawaasaw bil xaq te ñuy dénkante it dëgg gannaaw ba nga xamee ne gëm nañ yàlla di jëf-jëf ju baax ni dénkante it dëgg kenn ku ci nekk ci la nga xam nga cay dénk sa moroom moom it mu lay dénk kenn ku ci nekk di laabe biir sa moroom moom it mu lay laabe biir noonu la saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan doxalee kenn ku ci nekk la nga xam dañ ca daan fàttali sa moroom sa kémtulay kàttan Anas ibn Malik daf doon wax naan du lu ngeen dégg ma wax ko rek ci Yonent bi laa ko déggee déedéet dama daan déggee ci moom daan déggee ci samay moroomi saxaaba ndaxte ñun société lañ woon boo xam ne xamuñu woon wax loo xam ne du dëgg dañ daan laabente biir dañ daan jàngalante suñ biir kon watawaasoo bil xaq boobu dénkante dëgg kenn du xam li nga xam rek dem toog moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne alxuraanul karim ni mu wàccee yàlla ni mu wàccee alxuraan laay ji njëkk a wàcc ci alxuraanul karim mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq iqra ci tënk mooy jàngal kon mi ngi lay soññi ci dem jàngi amoo loo fi defaat lu gën a rëy moom dem jàngi moom loolu mooy li la njëkk a digal lettre bi nga xam ne moo bawoo ci yàlla jëm ci yow doomu aadama lettre ba la ko tijji mooy demal nga jàngi lettre bii wàcc ci yow demal nga jàngi ji ko boo fi ñëwee ëllëg ne laaj lettre bi nga naan dama doon jàng lu jëm ci mbirum économique ci mbirum mbay da nga am problème de kenn terew la lool waaye na nga jàng lettre bi ba noppi iqra ndax damay jàngi lu ma njëkk a gis rek déedéet bismi rabbika lañ la jàngloo iqra demal nga jàngi bismi rabbika nag lañ la jàngloo boo ca noppee nag loo cay teg nga teg ko ca bu dee lu dagan la waaye defoo fi lu gën a rëy war a dem jàng ji lettre bi nga xam ne danañ la woo ëllëg ne la iqra kitaabaka ndaxte ñaari iqra ñoo fi am iqra bismi rabbika fii ci àdduna la boo ko deful iqra kitaabaka moom ma ngi lay xaar soññee boobu nga xam ne moom la alxuraan soññee ciy jàng fa la yàlla tijjee lettre bi iqra demal nga jàngi
gannaaw ba la wàccaat ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suratul muzammil donte am nañu wax suratul mudassir mais am nañu wax suratul muzammil ba tey suratul muzammil moo ci teguwaat suratul muzammil borom bi dane yaa ayyuhal muzammil qumil layla demal nga jug guddi gi demal nga naafile ji qumil layla illa qalila xoolal gannaaw bi iqra wàccee gannaaw ba qumil layla illa qalilan ñëw maanaam tàmbalil jëfe li nga jàng demal nga jàngi aca demal nga jëfe ji noonu la mbir yi wàccee ba iqra wàccee gannaaw ba la wàccaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila gannaaw ba nga xam ne soññ nañ la ci jàng ba nga tàmbalee jàng li leetar bi di wax tàmbalil nag jëfe li leetar bi di wax gannaaw bi yaa ayyuhal muzammil weesoo la wàccaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir tàmbalil jëfe li nga doon jàng tàmbalil jàngale bokk qum fa anzir tàmbalil jàngale xoolal kon ni mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan bu ko neexoon lay njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllum naka la ñuy def ba fas sëyi yàlla bu ko neexoon fii lay tàmbalee leetar bi bu ko neexoon naka la ñuy def ba miraas bu ko neexoon fa muy tàmbalee mooy naka la ñuy def ba régler mbirum riba beeg ak lu mel noonu bu nekkoon fii mu ne ay waxi doomu aadama foofu lay tàmbalee bu nekkoon doomu aadama rek moo ko wax yu gën a bari foofu lay tàmbalee mais xoolal alxuraan karim li mu fi bàyyi ci ay domaine ci ay thème tàmbalee téere bi iqra la wàccaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy qumil layla illa qalilan la nga doon iqra tàmbali koo jëfe la wàccaat gannaaw loolu mooy qum fa anzir la nga doon iqra di ko jëfe tàmbali koo jàngale moo tax jàngale ci la bokk doo jàng rek xam dem tëju sa néeg naan man moom damay maandu bu ko defee gars yi di la tapp-tappal naan moom jàmbaar la jàng ne ba ne armée du ko waxe du ko jëfe loolu du yoon da ngaa war di ko waxe da ngaa war di ko jëfe di ko jàngale waxi yàlla la bul ci yokk nag say wax wala say waxi baay wala say waxi maam ku la ciy mere nag ci jàngale gi ngay jàngale waxi yàlla kooku soo nekku ci kon li ma bëgg a wax ci watawaaso bil xaq bi mooy faw jàngale dafay am faw fàttalante dafay am faw jubbanti nit ñi ak leeral nit ñi faw mu am bu dee ba ngaa génn ci pertanga ga ba tey gaa yaa nga la fii xusurin ba léegi ba tey am na ñu nekk ca biir néeg ba fi mu ne ñi ngi seppi par nànk-nànk lay tax ni seppi la ci njëkk wax naa la ko illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawasaw bil xaq waaw bu dee yenn yi yaa ngi koy def mais am na yoo deful li ma doon wax léegi kooku xasaara muqayyada la donte iman moom daa war a ñëw wa amilu salihaat daa war a ñëw loolu moom ñoo ànd yooyu par force dañ koy def gannaaw nag ba nga tegoo ci loolu nag ba noppi nag mu am yoo xam ne nag daf mel ne da nga koo bàyyi am yenn yu baax yoo xam ne daf mel ne dañ caa sàggan kooku xasaara muqayyada la pertoo carrément mais nag perte nga nag ay mbir perte nga yu am solo waaw perte nga yu mënoon a diisal balance alxasaaratul mutlaqa mooy perte lépp koo xam ne moom safara la jëm borom bi ba mu waxee watawaasaw bil xaq mu daat cay teg watawaasaw bis sabr te ngeen di dénkante it muñ te ngeen di dénkante muñ lan moo tax yàlla sant doomu aadama yi dénkante muñ gannaaw ba mu leen santee dénkante dëgg ndaxte dénkante dëgg saa bu tàmbalee jib ci penc faaw ay fitna am faaw ay wax yu ñaaw am faaw tuumaal am su boobaa bu fekkul woon nga am jikko bi naan muñ doo continuer gis nga ay nit sonn nañ fi fu nit di sonne sonn nañ fa fu nit di jaar ba pënd jaar nañ fa pënd dund fi lu metti sëgg ci taalu jàngu yi jàng mboolem foo xam ne xam nañ ne ab taalub jàng la buñ daan jàngee jaar nañ fa jàng sonn lool def ay sacrifice yu metti fexe ba génn réew mi di tang-tangi ci dëkk për dëkk ci dëkk për dëkk ba yegg ci dëkk ya nga xam ne moom lañ xame xam-xam jàng fa ba ne ar lu nit di xam ni xam ko ni del siwaat ruusaanu ci biir mbooloo mi ndax ragal a wax loolu am na fi waaw ndax lan muñ dafa yombul moo tax aaya yu baree bari yuy wax ci aljana buy jeexal dane day wax naan bima sabartum salaamun aleykum bima sabartum waaw wala mu ne inni jazaytuhumul yawma bima sabaru ndaxte daa yombul inna allaha maa sabirin moo tax ñu baree bari dañuy far bàyyi noonu ñu baree bari lu bari xam nañ ko lu bari xam ne lii warta demee nii waaye boo ko waxee li ci juddoo nit ñi danañ jug buñ la joxoon kër mën nañ koo nangu buñ la joxoon oto mën nañ koo nangu mën nañ laa saaga mën nañ laa tuumaal say vidéo ya nga defoon 1900 mën nañ koo génnee naan moo fi defoon nangam boo waxagul amuñ benn problème mën nañoo ànd ak yow waaw
bis boo waxagul dara mën nañoo ànd ak yow ki naan la yow moom jàmbaar ga waaw waaye boo tàmbalee wax rek la nga xam ne yaakaaroon nga ne waa dëkk bu ñëpp fàtte nañ ko dañ koy delloosi. moo tax borom bi nee na kon watawaasoo bi sabr faw dénkante muñ dafay am. yii mooy yi nga xam ne mooy génnee doomu aadama ci pertange kon na nit ki taxaw seetlu saar wi na mel ne seetu ci yow ngay xool ndax génn gum nga ca pertange ga wala génn goo. Cheikh Abdourahmane Saadi day wax ne ñaar yu njëkk yi boo ci jàllee mu ne dafa mel ne defar nga sa bopp illal ladina amanu wa amilu salihat mu ne boo ci jàllee mu ne defar nga sa bopp waaw. watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr mu ne boo ci jàllee xamal ne yow yaa ngay defaraate waaw. illal ladina amanu wa amilu salihat yaa ngi defar sa bopp watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr yaa ngay defar keneen. mu ne ñeent yi nag saa buñ dajee rek kooku moom texeñal na ko ñeent yi saa buñ dajee mu ne kooku moom jeex na kooku aljanaam taxaw na. moo tax mbokk julli ñi saar la wu màgg màgg boo xam ne salaf buñ masaane daje yenn saa bu ñuy teqalikoo danañ sant kenn mu jàng ko ñoom ñëpp daal di dégg. watawaasaw bi sabr boobu saar bi daanoo nag muñ dafa am yi façon. des na muñ ci topp gi ngay topp yàlla am na ci yoo xam ne yu metti la mais nga muñ ko néeg ba fajar nga jug ndox ma sedd lool nga jàpp di waaxu di dem jàkka ja kooka dafa laaj muñ. néeg ba guddi nga jug di naafile dafa laaj muñ. altine yeeg alxames yeeg kooru gàtt ngay yenn saa mu tombeeg bis yu tàng nga xëy woor ko loolu dafa laaj muñ. toog ci barab di jàng alxuraan wala nga di ko jàngale yenn saa mbaar ma tàng yenn saa lu baree bari am ci loola daa laaj muñ. moo tax muñ yi nga xam ne ay mbir la yu baax def ko yenn saa dafa laaj muñ waaye muñ mooy yàlla yi dafa am ci mooy yàlla yoo xam ne it dafa xaw a neex ci bakkan dafa bëgg loolu heure fajar jot nga gën a xëcc sa mbalaan sangu loolu dafa neex ci bakkan waaye daa laaj muñ. lekk loo moomul ci waxtu woo ko soxla loola lu neex la waaye daa laaj muñ. kon yi nga xam ne yuñ la tere la waaye bakkan di xëccu rek bëgg caa jëm muñ fexe ba bàyyi ko loola noonu ci xeetu muñ yi la bokk. naka noonu it muñ yi nga xam ne nag moom la yàlla di dogal da ngaa def bakk amoo daa am ay kayit yoo doon séentu sottiwul daa am loo yaakaaroon ne dinga ci jot mujjoo cee jot daa am feebar bu mag bu la dal mbaa mu dal ku la jege koo sopp dafa laaj muñ ak yeneen ci yi nga xam ne yu yàlla di dogal la yoo xam ne dafa laaj muñ. doomu aadama saa bu defaree boppam ci yii ma tudd su boobaa dafay noppalu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon wax naan yéemu naa ci mbiru jullit bu amee xéewal bu ko dal bu xéewal wàccee ci moom dafay daal di sant yàlla loolu doon yiwu kese. bu musiba wàccee ci kawam dafay daal di muñ loolu daal di doon yiwi kese. Ibrahim ibnu Adham doon wax naan ñun amuñu problème ndaxte ñun aw nit leen yoo xam ne buñ xëyee dañuy dem tëng-tëngi xool ndax danañ am daram déet mu ne buñ amee sant buñ ñàkkee muñ. noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaree saxaaba yi noonu la leen jàngal saxaaba yi noonu leen jàngalee seenu njaboot ñooñu noonu leen jàngalee ñeneen ak ñeneen. li ma bëgg a wax mbokk julli ñi ci lu gàtt te tënku mooy doomu aadama yii ni fi tudd nii mooy yi nga xam ne moo koy génnee ci pertange waaye saa bu ca jëlee yenn bàyyi ca yenn wala mu bàyyi ay mbir yu baax yu mu waroon a def donte mi ngi ci yeneen yu baax na xam ne la ko dal mooy la ñuy woowee alxasaaratul muqayyada mooy perte na ay mbir donte nag am na ay mbir yum pertul mais nag am na yum perte. bu dee nag dafa sàggan ci yépp kooku alxasaaratul mutlaqa moo ko dal moo tax mucc ci pertange daa yombul mën ngaa mucc ci yenn ñàkk mucc nag ci yeneen. moo tax yàlla daal inna insaana la fi xusrun donte nag léegi nag darajatul xusr bi nag tolloowul nag nit ñi est-ce que ñoom ñëpp ñoo tolloo même daraja ñoo tolloo même étape biñ perte loolu déedéet tolloowuñ maanaam ñoom ñëpp bokkuñ tolloo même daraja déedéet. am na ci ñoo xam ne am na ci ay mbir yuñ sàggane yu leen mënoon a jariñ perte bu matale waaye nag am na yuñ perte am na ci ko xam ne nag daa sàggan nag la ko waroon dara la ca deful kooku moom safara mooy daal di doon këram
wa ma lahu fi l axirati min xalaaq yowmal xiyaama amu fa benn cër. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ yàlla xiirtal ci lu baax, yàlla nañ yàlla tënk ci alquran ak sunna ni tënk ci ba keroog nii dajeeg moom. allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika muhammad wa ala alihi wa ashabihi al axyaar wa sallama tasliman kathira. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.